Ahmed Bass. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di am mbégte bu baax ci jataay bi xanaa di def mulaaxasa bu gàtt rek ci fooraayu jataay bii nii tey jàng nañu ci histoire Cheikhul Khadim ŋàbboon na ab kaamil wër ab gox di ko jaay ci njëggu néew ñu ne ñetti dërëmi ngurdu la waaye gisul kenn ku ko jënd tey jii nag am na ndaw yoo xam ne benn robon ay millions teewoon na fi di leen fi xaar kon loolu day wane ne alhamdulilahi rabbil alamin alquran xëy na jamono jamuy lambu doonatul ji jamono nii rek la ñu ko mën a yëkkatee ndax bu doon ku bind kaamilu alquran teg ñu ne tubaarkaala rafet na baax na daal di aj ca kaw muy fënd defe naa doon ab soññ waaye lii mooy di ab soññ ci ndaw ñi mooy nangoo yëkkati alal di ko ci def kon nag ñu ngi ciy jaajëfal waa C3S xam naa C3S sax damay wax ne est-ce que du nekk 4S fi mu toll ndax société wala compagnie Serigne Seck Serigne Daara Sénégal man damay ci dolli beneen S maag sëñ Daara yi muy Serigne Daara Sénégal defe naa loolu sëñ Daara yépp danañ ko nangul kon bismillahi rahmaani rahim waa C3S ñi jóg fas yéene tey xalima dundaat ci daara yi laay sargal ci ay xalima waa C3S ñi jóg fas yéene tey xalima dundaat ci daara yi laay sargal ci saa xalima xaw tuuti kon mbind gàddaay ngir ga daara yi xew ndaw dootu xëy xoosidaa kenn dootu set xalima di jàng ci jukki gental àlluwa ak njariñam kuy génn yóbbaale ak mokkal du am xalima te bind day sàmm ak mokkal di fàttali ndam sa kaamilu bàyyi ngi noo def wuti xalima kon C3S sëriñ Seck ak kuréel yi ko wër seen jëf ji kat rëy na day delloo si ay xalima sëñ Fallou Seck ak sëriñ Xaadim ku nekk taxaw Baye Hamdi Diop Moustapha Diop Ndar doonay xalima alhamdulillahi may sargal xaleel yi fi ñëw waa ahlu daaraa ngi ñoo yaatal mbindam xalima waaw góore yéen yàlla na buur fay leen ci wépp xaraf jël ngeen donal mag ña daa yaatal mbirum xalima budul ko nag bind xam-xam far na kenn du ci jot tey bind tax alxuraan sax faw ci xalima ña daa bindal Moustapha ak waxyu saa yu ñëwaa tey dundalaat ngeen donal mag ñooña ci xalima ngir xulafaa uya dañ daa bind xaalidu moom saidu moom aasi daf daa bind ci xalima amir da daa bind abdullahi daana yaxal arqam da daa bind gaa ñoo ñaarafet xalima zeyd ibnu zabiti jàmbaar jooja daana yaxal lislaamu tey réere wuñ lam jëf ci ay xalima gawar ya daa war xalim yey joow di ndëpp di dëj buñ del si woon xam ne yéen ñii yàqu leen xalima bantub xatak bañtu bañ faa wax sotin yu rafet njengal ak ko werangaak nëj ndëpp say xalima saalum ña nee nañu saalim ña noon nañu noon faay géttiraa ci lu wér nay réew te bum tooñ la waa mbaakol nawey xalima maanaam bind na réew waaye bum tooñ jàmbar ya daa bind ciy der ak ci ëkki garab buñ del si woon gis lu buur seen bët ci ay xalima Idrissa nee nañu mooy yenneen ba jëkk a yaxal moo jëkk a jël ëllu way doj rëdd ci xalima kon farlu leen ñëpp ndonal jàmbaar ya mbaa lu ko mooy day mujj gàddaay fi dem kenn dootu ngëb xalima alxatu yabqa zamanan baada kaatibihi ña mokkalan dem te binduñ ñàkk nañ xalima lañ mokkalan dem nañoo ak moom lañ fi bind fi des nan maase kon dundalaat quraanu ci xalima allahumma salli ala rasulillah wa alihi wa sallam tasliman jërëjëf Ahmed Bass way am na